قرنا من نوري نيل من الله من أنوار قرنا من نوري نيل من الله من أنوار من نوري نيل من الله من أنوار من نوري. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi safoo di ñu seetaan si seen télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV la télévision de la victoire mbégteeg ak contentement di ñu am bu baax di jàkkaarloo ak yéen macha allah boo leen gisee sama ginnaaw xam ne ñoo ngi ci dëkk bu sell bi ñu naan Tiwaawan macha allah war fi daje am ndaje ak ndaje Sénégal ndaje ak àdduna ngir màggal bés bi nga xam ne moo di bésu juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñu toog ay at yi nga xam ne gàmmuwuñu ndax ñun ñëpp xam nañ ne. adduna amoon na benn mbas bu leen songoon boo xam ne yëngaloon na adduna ba tax lépp li nga xam ne moo doon manifestation lépp li nga xam ne tey jii nii moo doon mbir bu war a am ndaje ñu arrêté woon ko tax gàmmu toog ay at yi nga xam ne amul ren nag 2022 nekk année bi nga xam ne gàmmu amaat na fii ci Tivaouane ginnaaw mbas bi ba mu jeexee ñu am benn sentiment de satisfaction waaye am benn nostalgie ci dëkk bi nga xam ne moo di Tivaouane waaye am benn nostalgie bi nga xam ne tey jii mooy ci kilifa yi nga xam ne ñoo tëdd fii ci Tivaouane tey nag di leen dégtal lépp li nga xam ne tey jii nii macha allah ni ñu gisee gàmmu gi dafa nekk ala daw me dañ leen jox rendez-vous léegi ngeen topp ñu macha allah ñu xool ana ban anam la mbokk pèlerin yi di dundee li nga xam ne yii di moo di préparation gàmmu. إن ذلك في المشهور ممتنع تصويره راجع. waaw mbokk yi jërëjëf comme ni leen ko waxee sànq ñoo ngi fii ci Tivaouane macha allah gàmmu gi yegsiwaat na ginnaaw ay at yi nga xam ne maanaam amul ak benn feebar bi nga xam ne doon nañ ko waxee mi di mbas mën nañ ko tuddee coronavirus sonaloon doomu aadama bi ba macha allah gàmmu bi daan woon am waaye ren nag ñu gis ne macha allah ba gàmmu gi amee ay nit sax bàyyeekoo neen fu ne ci Sénégal ngir ñëw teewee li nga xam ne moo di gàmmu gi tey di àjjuma macha allah nekk veyu gàmmu gi ñu dajeeg suñu yaay yu baax yi macha allah ñoom ñu gis leen ñu neex ñax mais sonn waaye maanaam ak mbégte contentement maman ginnaaw at yi nga xam ne gàmmu gi amul woon ñu ne macha allah 2022 gàmmu day am lan ban yëg-yëg ngeen am ci loolu. kontaan si rek moom kay loolu kontaan nañu si wax dëgg yàlla ndax gàmmu Tiwaawan moom bis bu ñu ko bàyyee moom metti woon nañu torop waaye bu ñu ko datalee bis bi moom bay tabaarkalla nu ñëw noo ngee sant yàlla noo ngee kontaan si barke Sëriñ Babacar Si alhamdulilah rabbil alamin. fan ngeen jógee. ñoo nga jógee bari saa tool dëkk bu ñoo wax Cago nag waaw. Cago Fall. Cago Fall. waaw mu ngi dend ak saa tool. ngeen jógee ba foofu noonu rek pour ñëw. gàmmu gi rek. macha allah waaw. mais nag yëgoo leen benn coono wala maanaam coono am na ñàkkul waaye amaana mbégte moo ko ëpp loo leen yëg. waaw coono moom am na moom waaye mbégte bi moo ko daax ndaxte lu ma ñaari at gàmmu wuñu nam suñu sëriñ yi nam lépp si Tiwaawan ba ne duggi Tiwaawan la suñu xol yëpp a sedd coono moom yëgatuñ ko moom naaj bi tàng na waaye yëguñu dara ndax Tiwaawan moo ñu ko jaral kontaan rek bëgg si Tiwaawan ñaan yàlla fekk déwén ay at ñu koy def ñun buñ ko defulee rek daf ñu xaw a wàcc ñun li mooy suñu mbégte ñun li mooy suñu mbégte ñun tijaan yi li mooy suñu mbégte yéen a ngi daa mel ni yéen a ngi ziare. waaw ñun ziar nañu fépp macha allah kontaan nañu fu ne dugg nañu ko ziar lu ñaan yàlla rek lu si ñaan rek yal na ko yàlla nangu rek ñu fekkee ay déwén yu bëree bëri kon lu tase waat fii ngeen noo jëlaat nuy wax suñuy soxla. sëñ maa ngi lay ziar di la ñaan nga wax ma sa tur ak sa sant. waaw maa ngi delloo ziar bu baax waa Ndam TV tur bi Baydi Jumla maa ngi jógee Saloum dëkk bu ñuy wax Kaymoor ci département Nioro du Saloum maanaam bu ñu ko waxee Saloum mooy fan. Kaolack. Kaolack ma jamono ji gars yi boo nee Saloum booy xamuñu luy Saloum donc mu jógee ba Kaolack. maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Kaymoor ginnaaw Nioro du di am kontaante bu baax a baax di dundaat moment yii nii ndax gëjoon na fi lool te ñun taalibe amuñ lu dul moment yii nii kon bu ñëwaatee yàlla may ñu fekkee ko dañuy am mbégte ak kontaante pour mën koo assister di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan tamit yàlla nangu si jàmm bépp soxla boo xam ne taalibe indi na ko fi ak ñi nga xam ne mënuñu ñëw yëpp bépp soxla boo xam ne ñaanal nañ leen ko fi yàlla na ko yàlla nangu. daa mel ni namoon ngeen gàmmu gi ay at ñëw leen Tivaouane nga jugaat ba Kaolack ren 2022 ñëwaat Tivaouane macha allah ndal la def si yow bañ ko gëmee ba nga déggee ne gàmmu gi dina amaat. waaw kontaan rek di sant yàlla tamit si jàngee ni tamit lu yàlla lépp lu mu la teg rek dina ko teg ndaxte yàggoon na xaar bi yàggoon na lool
mais teggi na ko ci jàmm te may nañu tamit ñu fekkee ko am na ñoo xam ne mayu leen ñu fekkee ko mais comme ñun yàlla may nañ ñu fekkee wat ko mën a ñëwaat ñu def lu du sant yàlla rek di ñaan yàlla encore une fois lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu dëkk bi réew mi yëpp yàlla def fi jàmm. ok ñu ngi lay jaajëf fu neex macha allah toog ci ginnaaw garab bi jàkkaarloog zaawiya bi nga xam ne mooy zaawiya Seydi Hadji Malick zaawiya bi nga xam ne aussi mooy di Seydi Aboubacar tey ban yëg-yëg nga am tey jii nii ba nga dellusiwaatee Tiwaawan xam naa ñaari at a ngi nii ñëwoo. kontaan rek yal na yàlla def jàmm lépp luñ fi jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu ci kàttanu yàlla doole xewal yëpp yéen ñii fi ñëw ñi yëf yi neex na lool tubaarkalla yal na yàlla mottali lépp ci kàttanu yàlla yal nañ ko fekkee ay déwén yu bari barke yonent bi sallallahu alayhi jërëjëf. yow fan nga jógee. man Thiès. waaw Thiès ka yow man sa paas bëriwul de. ah li nga paas bëriwul de. déedéet pas téeméer rek laa passé waaw. paas cher seerul moom macha allah moom tam tubaarkalla yal na yàlla mottali lépp kàttanu yàlla jërëjëf. yow mi yal na yàlla guddal sawu fan yéen ñëpp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yëpp yi moom neex na lool yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ ci yow. yal na yàlla defal jàmm. amiin may la gudd fan. may la wér. jërëjëf xewal amiin amiin incha allah jërëjëf ah yaay booy ku la xool xam ne taalibe Cheikh nga def sa balan aj ko sa kaw ak sell bi set beeg leer bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëg tey. man daal maa ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad ba ma yàlla defee ma nekk nit def ma xeetu yonent bi ma nekk na nit ku nite yàlla dollil ma ca nag ma nekk taalibe Cheikh mu dolli waatal ma ca nag ma nekk taalibe Sidi Asmaali ak njabootam mu dolli waatal ma ca ma judd bi su gàmmu Tiwaawan man bi su gàmmu Tiwaawan mooy sama anniversaire de ñu tudde ma soxna Faat Si doomi maam Safiyatu Ñang bokk Alaaji Abdal Si Dabax ndey ak baay ba tax na rek man maa bokk ci Tiwaawan maam Malick Si di sama doom boo waxee mu ne yow bàjjen soxna Faat dangaa bokk Tiwaawan yow ci Tiwaawan nga bokk ci nun nga bokk waaye billaay wax na dëgg ndax itam juddu bis bokk yonente bi bis juddu tombe gàmmu Tiwaawan ñu tuddeeti ma taawu Sidi Asmaalik kooku daal bénéfice la kon dama leen di xamal ne Sidi Asmaalik amul tànki ginnaaw tànki kanam rek bis bu ne day gën a rëy waaye nag man sëñ Babacar Si mooy sama soppe de ndax moom laay déyanteel mu déyanteel maag yàlla lépp lu ma soxla ci yàlla sëñ Babacar Si laa ciy waxanteel sëñ Babacar Si waxal maag yàlla te lu mu wax yàlla def ndax yàlla koo rus kon nag may sant yàlla di sant yonent bi di leen gërëm nag yéen ndax nag bu la lekkee alam na ko gën a may fay yéen kenn gënu leen yal na yàlla barke seen liggéey ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ci barke bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu dëgmal yal na yàlla defal seen i mbir te def ci seen i poos dara waaw ñun nag ñoo ngi sant nag ba nekk taalibe Seex nag kon nag dana naan innal manayla taxmi min masaya ya way manayla jërëjëf Mbay min masaya dama soñ nag góor gi ne min nuuri naylu manil min